أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بسم الله الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم gannaaw ba nuyoo sant yàlla julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ñu ngi nuyu képp ku ñuy seetaan di ñëwaat ci émission tafsirul a'lam wa a'lamul a'lam mooy émission leeral gént émission firi gént ngeen di ci ànd ak seen mbokk mbirum yàlla ñu ngi tey fas yéene waxtaani gént ak la ca mën a amee ci ay mbir ndax gént dafay lu am solo ci nit ki ndax nit ki dafa umpale boppam yàlla bind ko it ci yeneen i kumpa kon li ko mën a jox ay information bokk na ci gént nag tey ji danañ ci leeral ay gént yu bari ndax gént dafa am gént yoo xam ne seytaane lay doon te gént seytaane yooyu nag bu ko nit ki xamul mën naa dem ba noonoo nit ki wal mu tam ko wal mu jàpp ni kii seytaane la wala am noonam te fekk ne loolu du ca am ndax nit ki day am lu mel na rab gént di sëy ak ndeyam wala baayam wala doomam wala rakkam boo ko defee day xam ne lii seytaane wala rab moo ko waral nit it dana gént lu mel ne ay seytaane di ko dàq wala ay seytaane di ko fexeel seytaane jël image ku mu xam jox ko mu jàppale kii dañ koy tooñ wala kii seytaane la te fekk ne du seytaane waaye seytaane moo jël image kooku jox ko comme ni rab buy defoon jël image ndeyam wala baayam di sëy ak moom loolu it dafa mat a bàyyi xel lu bari ndax seytaane bëggul doomu aadama te du ko bëgg mukk inna seytaane adawun lakum seytaane de seenum noonu la kon nag seytaane bokk na ci ay pexeem yi muy def loolu da cee bokk am na benn nit ku baax ku mas a gént xaritam di ko dóor ab birig mu xëy suba nettale ko xarit bi ne ko loolu seytaane la seytaane moo jël sa image dóor ma ab birig waaye du yow waaye bi mu ko waxee xarit boobu dafa yëkkati yër yu bari may ko ne ko loolu de dëgg la loolu am na ci gént ndax ñu mën a bàyyi yenn yi ci gént yi ndax dafa am gént yoo xam ni sax gént seytaane lay doon waxoon naa ko fi ku gént asamaan si doon baas nga gént asamaan si doon baas loolu moom amul benn firi seytaane moo lay fawe ak di la caaxaane ku gént it suuf si sax ay biddiw nga gis ni suuf si am na ay biddiw loolu ba tey it xamal ni seytaane moo lay fawe ak di la caaxaane ku gént asamaan di sax ay car mel ne dafa sax ay xob wala ay reen loolu it ba tey seytaane moo lay fawe rek ci gént ku gént seytaane mu soppaliku malaaka nga gént malaaka mu soppaliku seytaane ba tey amul benn firi ci gént waaye seytaane moo lay fawe ku gént aw ñay mu soppaliku aw fel xamal ni it ba tey seytaane moo lay fawe waaye amul benn firi ci gént amul benn tegtal ku gént kuur ak gën ñuy dàqante ba tey xamal ni it seytaane moo lay fawe loolu war nañ ko xam ci gént te ñu fas yéene indi nag benn
waxtaane gént ci ñu xam ne gént dëgg la mooy gént ki buur ba géntoon mooy borom këru Zalixa ba woo ay ministre am ne leen dama gént juróom-ñaari nag yu duuf di lekk juróom-ñaari nag yu wow yu loof ñu ne ko loolu ay caaxaani gént la. benn waaye boo fa nekkoon daan ne leen Yuusufa alayhi salaatu wasalaam mën naa fi di gént te fekk ni sax dafa amoon ñaari nit yuñ dugalaale woon Yuusufa ca prison ba. kenn ki dafa njëkk a gént ne ko dama gént di nal sàngara mu ne ko yow de da nga delluwaat ci buur ba di ko liggéeyal. loolu it ba tey it ku gént di nal sàngara wala nga di ko defar da nga liggéeyal buur. kenn ki ne ko dama gént yenu ab paan boo xam ne xubs moo ci nekk mu ne ko yow dan lay rey waaye dan lay sëlëb. kooku buur bi mu ko àttee da koo àttee reylu ko. loolu am na buur boobu it moo gént it loolu mu woo Yuusufa ne ko dama gént juróom-ñaari nag yu mag di gént di lekk juróom-ñaari nag yu loof. Yuusufa ci xamam géntam ne ko juróom-ñaari at yii ñu jëm at yu neex lay doon te naat loo fi bay dana sax dana nangu. bu juróom-ñaari at yii nag weesoo nag juróom-ñaari at yi ci topp day naqari te day am bekkoor. loo ci bay du nangu te du baax. mu ne ko yow nag yaa xam gént ne ko nag kon yow kaso bi la tëjoon dañ lay koy génnee ndax ku am xam-xam bu mel nii kenn warulaa tëj. kon nit ki am na xam-xam yoo xam ne boo ko nit ki amee kenn waru koo tëj. rawatina nag ku mën a firi gént muy mbirum xëy bu. kon dëkk boobu li tax amuñu bekkoor ci gént la jaare ndax Yuusufa dafa digal buur bi ne ko na nga bay te mboolem loo bayit na nga ko denc. na nga denc gub bi ak gattax ki ak xob yépp na nga ko denc. boo ko defee gub yi mën a nekk dunduk askan wi, xob yi ak gattax yi, bàyyima yi ak xar yi ak bëy yi man ko di ko lekk. kon askanu lëmm mucc nan ci barkeb gént. gént moo tax ñu mucc ci bekkoor googu waroon leen dal. kon ñooñu kon duñ caaxaane gént, duñ ko fawee. gént nag la ma daan wax mooy nit ki day gént tey ñu firil ko mu jàpp ne loolu dafa amul, fekk ni gént mën naa dem ay ati at mu doog a firiku ci gannaaw. Firawna de ku bon la, ku doy waar la, waaye géntoon na dikkuk Muusa ba laaj ko firikatu gént ya fa nekkoon. ñu ne ko dafa am benn xale buy juddu ci banni Israil te góor lay doon, mooy folli sa nguur gi. mu ne kon ku fi juddu di góor nañ ko rey. loolu def na ko ba Muusa juddu, ba ndeyam sànni ko ci géej gi, ba moom Firawna mu dar koy for yar ko ci biir gàllem, ba yàlla dogal Muusa moomu moo ko mujj folli labal ko ci Bahrul Xalsuum. te loolu am na ay ati at gént ga doog a firiku. kon loolu laa ci bëggoon a wax rekk ci leeral. ñu indi nag laaj yi fi jote dikk.
mbokk mi nee na dafa gént gis kàmb. mbokk mi kàmb ay pexe la yoo xam ni say noon ñoo la ko defal. ku gént nag dugg ca kon am na pexe yun lay fexeel dang ca tàbbi. ku gént nag gis kàmb rek te duggoo ca ñu ngi lay fexeel, mën naa sotti waaye mën naa ñàkk a sotti. ku gént nag di génn ci kàmb am na pexe yun la fexeloon waaye dana dañ wala da nga génn ci pexe yàlla la doon fexeel. ku gént nag di gas kàmb yaa ngi am looy fexe wala yaa ngi am looy bëgg. wallahu ahlam. mbokk mi nee na dafa gént ay baqata muy ñandu. mbokk mi ñandu dan ko firee doom ndax dan ni baqata ak mën yu ñoo xaw a nuroo. ku gént say baqata di lang rek wala ngay ñandu da nga am doom. ku gént nag di ñandu ci biir kër nga taxaw ci digg këru jàmbur ñandu fa, foofu da nga fa mës a ñaani soxna insha allahu taala. ku gént nag di lekk say baqata yaa ngi lekk sa alalu doom. wallahu ahlam. mbokk mi nee na dafa gént ay matt. mbokk mi matt ak melentaan ak mbóot yooyu yëpp day firi doom. ku gént mu dugg sa kër rek danga am doom ak ay njaboot yu bari. ku gént nag ñuy génn sa kër danga am njaboot gu génne ci say loxo. matt nag su la dee matt yu ëpp loolu moom gënul. wallahu ahlam. mbokk mi nee na dafa gént toog ci kawub lal. mbokk mi lal day firi soxna. ku gént toog ci rek soo amuloon soxna danoon la may soxna, soo ko amee it dañ lay wan sa yaatuk soxna. ku gént sa lal damu sa soxna dana feebar. su fekkee nag da ngaa gént lal bu damu tombeek sa soxna feebar, soxna si day faatu. kilifa wala buur wala nituk àddina buy xëccoo nguur gént toog ci ab lal wala siège, loolu dana ko fal gu rëy gu neex. loolu lay fii ci gént, loolu lay fii. lalit dana tekki martaba wala maqaama ci gént dafa nekk. wallahu alam. ku gént it ventilateur ak climatiseur ak lépp luy peex ci gént rek peex la ak nooflaay ak xéewal ca ka ko gént. loolu lañ bëggoon a firi ci gént yi. laaj yi it moo fi ñëwoon nit tontu nan ko. mbokk mi dit dañuy faral la laaj règle buy metti. waaw règle jigéen moo koy gis. su fekkee nag règle bi day metti ba noppi it jaarul yoon wala muy gis règle ñaari yoon ci weer wi wala mu toog ñaari weer du ko gis ba jàpp ni dafa ëmb, loolu feebaru kyste la ak règle bu normalul. loolu nag faj ko moo gën mu di ko ñàkk faj, ndax mën naa sa sabab du gaaw am doom wala du gaaw ëmb. loolu feebaru règle dana ko def. règle nag su dee metti baaxul, bu dee ëpp baaxul, bu yéesee baaxul. kon képp ku mu dal nang ko gaaw faj. ñun ñi nag am nañ ci ay tegtal yoo xam ne insha allahu taala ku mu dal rek boo dikkee ci ñun danañ ko saafara ba mu wér insha allahu taala. bu dee fibrome moo ko waral dana wér, bu dee kyste la it dana wér, bu dee rab moo ko waral it dana wér insha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.